rubunduburu pram demula di kuloy am nga kilifa te faratan nga nëbb say cër fonulo héroïne bokkuloo ci jigéen ñi tey jëli naa la oo nand naa la rubunduburu pram jigéen warul fooye boppam jigéen amul lu dul boppam jigéen du jaay boppam jigéen ju baaxoo koy xam médecin yu jigéen yaa ngi ci réew mi avocat yu jigéen yaa ngi ci réew mi jigéen moom la Yàlla cëral ndax jigéen xam na boppam